yi ak Modou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam delloo nuyuwaat bu baax a baax Alaaji Georges Déthié Diop nuyu it waa Sénégal li gën a fës ci yëglekaay yi dañu koy doore ak yéenekaay bi nga xam ne. l'observateur dikk ak. bala ngaa laax jaay nga laax lekk. waaw te it la ngay anu ñun daal noonu xamoon naa noo def tudd fi lekku fajar Georges nga de njóobeen nga. daa fekk ma gis la ngay sàqami rek. kan baax na l'observateur ni nga ko junjee noonee la ñu koy doore li mu xëy moo di mobilisation ci biir APR objectif fexe ba jaay lu toll ci 1 million ak genn wàll ci ay carte membre nee na Macky Sall carte sous table waxu sur table nag sous table maanaam yi nga xamante ne mi ngi koy lijjanti ci suuf mu ne ay calcul yu ñuy nëbbu jëm ci opération boo xamante ne ji kon lu aju ci candidature am 2024 ak yu ni mel daal yooyu yëpp la l'observateur xëy di jàngat yéenekaay bi nga xamante ne ji moom mooy l'observateur ba tey ñëw na ak ñun ci révélation yu mu def jëm ci scandale boo xamante ne ji kon ab détournement la toll ci 6 milliards ca Orabank l'homme des affaires bañ cee tudd Kana l'observateur yi ñu koy wax ñaari xale yu jigéen yi faatu ca Bignona ab camion leen faat kenn ki ñeenti at lam kenn ki juróomi at l'observateur xëy na di ñu ko wax gaynde Sénégal yi jëm ca Qatar ngir football yu coupe du monde ba yéenekaay bi dugg na ci seen biir ba di ñu yeggee li nga xamante ne ji mooy intimité gaynde yi ci yoonu Qatar yéenekaay beneen mu di Walf Quotidien njëgu dund gi ñu wàññi la xëy ak commerçant yeeg boutique yi kon pexe mi ñu teg loolee la yéenekaay bi xëy di ñu leeralal nee na dañoo bëgg ñu am dérogation ñoom boutique yi Soleil national ne ñu donte sax dogal bi kon war res na koo jëfe waaye commerçant yi dañoo mel ni ñu déggul nguur gi ñoom ña nga ca la ñu nekk ba fi mu nekk nii Vox Populi li mu xëyee moo di Macky Sall mi sàkku ci militangam ñu occuper terrain politique bi nee na toll nañu ci jamonoy combat yéenekaay bii di Les Échos kàddoom yooyu la xëyee l'heure est au combat Macky Sall moo ko wax ay militangam Tribune xëy ñu xamale lancement njaayum carte yi Macky Sall bëgg nañu jaay lu toll ci 1 million ngi carte ak genn wàll journal bi jàpp ne campagne bi jëm ci 3e mandat Macky Sall Macky jëm bi boppam door na ko. xibaar boobee Libération li mu xëyee mooy trafic faux billet noir am na ñuy ci feeñal ñoo xam ne ca Malika la ñu ne woon yor seenub labo rek boo xam ne day raxas ay billets ñu ñëw ci beneen yéenekaay mu di stade moom li mu xëyee moo di Aliou Cissé ak ay gayndeem jamono ji kon nee nañu jël nañu Doha maanaam fële ca fi nga xam ne fa la coupe du monde bi di amee enquête dikk ak ñun ci njaayam carte ci APR mbirum 3e mandat nee na 1 million ak genn wàll ci ay incertitude moom loolu la cay jàngee Source A ñëw ak ñun ci Macky Sall mi mu ne kon yokku na ci xar mi karaw ñu ngi wax waxi 3e mandat moom muy wax waxu njaayum carte ak mobilisé wu. yéenekaay bi di bés bi le jour xëy ñu xamal ne lu aju ci mbirum faux billet fële ca diwaanu Kees ci lu matul benn semaine ñu dégg ko fa nee na daal Kees yëf yaa ngay déraillé foofa ca benn dëkk ñaari gaar dañuy waxtaane wàllu tàggat yaram ak record moom li mu xëy nee na daal gaynde Sénégal yi lenn ci ñoom ña nga fële ca Doha mu di ca Qatar demandoo wuñu ndax dafa am ñoo xamante ne ji jekkaguñu jamono ji ñu jeexale ko wàllu lamb sunu lamb di ko ñun ci une semaine gannaaw ndam li mu am ci kaw Papa Sow site di leeral kon li ko taxa dem États-Unis loolee sunu lamb ko bind Georges Déthié Diop. jërëjëf Mamadou Mouhamed